moo tax kuy jaamu yàlla na def très attention booy wird ay turu yàlla di zikar ay salaatul ala nabi yàlla dalay xent segg la day jël seytaane jubal ko ci yow rawatina seytaane bi gën a foor ndax yonente bi nee na bàyyiwuma fi ñaari jàngoro yu gën a métti ñaar yi mooy jigéen ak xaalis nañ ci bàyyi xel ñun ñëpp yàlla nañu yàlla dimbale am na jigéen yoo xam ne dañooy takk seen dàll ngir lan ngir daaneel ponkal rek yàlla buñ ci musa bokk seet si gu bëri gi yëpp sëriñ bi dama bëgg nga ñaanal ma sëriñ bi nangam ay sëriñ bu la yàlla dimbalewu rek dina métti moo tax nañu ànd ak suñu sago ànd ak suñu xel bànneexu jigéen day jeex lu mu neex neex weesuwul 10 minutes lu mu neex neex weesuwul 10 minutes lu mu bëri weesuwul 10 minutes rawatina ci aaxiru zaman bi ñu nekk nga xam ne wér-gu-yaram dematul noonu waaw télé gi bëri na waaw télé bi bëri na yaatu na télé nag li koy faj lii la télé li koy faj lii la mooy di économiser sa bopp bañ a fooye sa bopp jigéen boo ko defee cere ak mbuum bés bu ne boo reeree necca doo màggatee kàttan maa ngi jéggalu wax ji diis na dama bëgg kàttan bi ñu yàlla may ñu wéy ak moom ndax tey jàngoro la bu bëri ci ndaw yi di nga gis xale am 20 ans 25 ans am jafe-jafe yooyu gis suñuy mag yu njëkk koo xam ne am na juróom-ñaar fukki at muy doog a caatal nañu bàyyi xel fo bi bëri na nañ ko wàññi nañu wàññi fo bu ñu bëggee denc suñu kattan suñu wér-gu-yaram dañuy jël foo teg ko fële nekk ci dëgg yàlla nañu yàlla dimbale li koy faj nag ci lu gaaw ci jasit la nekk geenu jasit amul bind aaya amul bind saafara amul na tuf nangam amul téere nangam geenu jasit daal fa la nekk boobu nag dama koy jaay boobu duma ko maye boobu dama koy jaay waaw boobu dama koy jaay boobu à suivre la boobu à suivre gàmmu déwén incha allah